Sénégal Jandeer production moo woote le 24 mai ci arène nationale combat bu doy waar combat bu neex ay jàmbaar rek la Jandeer boole Cheikh Super Jamono jàmbaar ji moo fa war a jàkkaarloo ak vite fait borom bien fait combat boobu nag la ñu jël daal di koy tuddee Pape Doumbia DG Prestige TV combat spécial bi war a dox ci diggante Dame Souker numéro 2 ak Junior drapeau Lay Zulu promoteur immobilier waaye mbokk yi ci bés boobu Pape Pouy dina fa jàkkaarloo ak Pape Kane numéro 2 drapeau Baye Mbaye Lay opérateur économique Ndiol Jamono dina fa jàkkaarloo ak Safandu soq bu Bambilor jàkkaarloo fa ak Caatu Géejawaay Saman jàkkaarloo fa ak Bibu Kaw Gourdin dina fa jàkkaarloo ak Lastander numéro 2 bébé Ama jàkkaarloo fa ak Soldier bébé Koña dina fa jàkkaarloo ak Dangote Ardo Junior jàkkaarloo fa ak Njaxas gi sponsor ya mu ne Harmonia King Boisson Tampico Dibiteri Uba Boisson Énergie King Café Prestige TV Jandeer Business kon gars yi bu leen ko kenn nettali le 24 mai ci arène nationale ñu andi ci ak Jandeer production Joy jitumi beni kaza yo leli manisi babe on kujola wala nya sona poli jimantelus banji godere bare ana manju toli tanomi panu sanje wala nya sona tano sanami babe dunia jola kaza yo la pana tebe atabe na yo fatia balete gotentam joko jana ni sorbe kakara jo injel kanom kontan foni kujaji bompani tanite waaw baax na kon xanaa di nuyu ñëpp rek waa wallahi fi kontaan nañu bu baax yàlla taxu beneen yoon ñu gën a yaata incha allah. ok jërëjëf. jaajëf. jërëjëf Baye le grand malfaiteur. kon gars yi yaakaar naa ne live bi jeex na suba Tapha Kandji kañ laa lay invité ay li ma yëg ay li ma xam Tapha Kandji mais kontaan naa ci ñëpp nag gars yi kontaan naa ci ñëpp waaw kontaan naa ci ñëpp. maa ngi leen di ñaanal yàlla yéen ñëpp di leen ñaanal sutura di leen ñaanal xéwal di leen ñaanal suñu borom meñu fanaanu jàmm Baye Alé Ndiaye ambition bari na ci làmb te bopp bi am na lu ci nekk quoi yàlla ko yàlla defal jàmm defal ko cet waaw yàlla defal yéen ñëpp sutura. waaw fii ba suba mu ndax xam la ma tax lii da nga gis ne ñoom seen waaw booy bi nii lu tax mu am condition mooy que ñoom seen bëre du jeex am ñoom seen école ay points la quoi dépendre na ci daal parce que da ngay continuer ko. da ngay continuer loolu moo tax fii ba ginnaaw suba mën na bëri boobu moom bu dee ñun Sénégal dañu préparé benn combat gis nga ba léegi sonn. ba léegi sonn léegi nag ñoom loolu la ñuy rawee ñun bu dee ñun nañ bëri benn yoon rek bu jeexee rek jeex na ay am nga adversaire de moom xamul lu jeex de kooku xamul benn yoon daanu de ne ko quatre tombe une fois c'est fini qui a dit Balla Gaye là-bas amul ko Balla Gaye ah kon gars yi xam nañu Balla Gaye yaa xere INSEPS nga daal de pour 3 mois de ah préparation INSEPS champion yi ñoo nekk INSEPS quoi waaw ñëpp ay athlètes lañ yoo xam ne ñooy INSEPS ñoo mën taf seen photo yi fii quoi xam nga Tara Léonie
ay champion du monde lañ quoi. kii moom africain la moom kii boxe lay def benn ma. mooy def 55 kilos judo mooy def 90 kilos. lépp INSEPS la lépp INSEPS la. mënuñu ko jeexal parce que dem na ba ci kaw a kaw. waaw vraiment. Jacques Dia. baax na fi c'est bon. fii leen fa fas yéene ñëw préparé. INSEPS sa ngi ni gars yi incha allahu rabbi. waaw def ci benn saison de 3 mois. nañu Sénégalais yi xaar ñu ngi INSEPS def yëngal incha allah ñëwaat ah. ñu yokk doole rek ah. ñëw INSEPS bi. Qui a dit Balla Gaye là-bas? Amu ko Balla Gaye ah. kon gars yi xamuñ Balla Gaye.